jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet bu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee la nga xam ne moo di xibaar kawteef daan nay amati ndekete jom mi amul heure mbir mu doy waar daan nay xew foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Kaolack ni ki démb ci samedi ci guddi mbir mu doy waar ma xew foofee nga xam ne moo di ca diwaanu Kaolack ginnaaw bi nga xam ne rek daan nañuy nemmeeku borom ñaari tur yoo xam ne daan nay faatu ay mbokkam bëggoon ko yóbbu fa nga xam ne moo di ca diwaanu Touba daal di koy denc foofee waaye nag mujjuwul antu ndax kat waa Touba nag dañ leen signalé ne kat kii nekkul ka nga xam ne rek moo di ab jullit borom ñaari tur la tax rek ñu delloo si la nga xam ne rek moo di néew ba ay mbokkam nag bëggoon koo denc foofee nga xam ne itam moo di ca diwaanu Kaolack ca armeer yi lew na ña seen waaye nag ñi nga xam ne rek ñoo di askan wa nag ñoo ko daal di yëg benn par benn daal di koy waxante ci seen biir ñoom nag ñi nga doon waajal ngir rek denc ka nga xam ne moo di borom ñaari tur ya fa nga xam ne moo di ca armeer yooye waaye nag mujjuwul antu ndax kat dañ leen fekk foofe ñu daw ñoom ñi nga xam ne ñoo yoroon néew boobee bàyyi ko fa daw ñoom nag ñi nga xam ne ñoo dëkkee fa nga xam ne moo di ca diwaanu Kaolack jël la nga xam ne moo di néew ba daal di ko yóbbu fa nga xam ne moo di ca digg dëkk ba daal di koy taal mu nekk nag mbir moo xam ne daal nay doy waar lool actuellement ci réew mi di Sénégal mu di rek borom ñaari tur yi nga xam ne jamono ji nag ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi di Sénégal.